أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñëw suñu ad darsul haadi ashara al mudarris moom moo njëkk wax mu ne atullaabu qaliluuna ayna al aaxaruuna atullaabu qaliluuna ayna al aaxaruuna mu ne atullaabu mooy élèves yi étudiants yi qaliluuna mooy dañoo néew lool tey ayna al aaxaruuna mooy ana ñeneen ñi ayna al aaxaruuna ana ñeneen ñi léegi Aliyun daal di koy dégg daal di koy tontu mu ne ko umaru ghaibun wa hamidun inda al mudiri wa isxaaqa fi l mirhaad wa xasanu zahaba ila al gurfatin muraqib mu ne umar moom ghaibun tey dafa absenté umar tey dafa absenté loolu mooy umaru ghaibun mu ne wa hamidun inda al mudiri mooy hamid moom mu nga sa directeur ba mu ne wa isxaaqa fi l mirhaad isxaaqa mu ngi sa toilette yi mu ne wa xasan zahaba ila gurfatil muraqib mooy xasan moom dem na sa chambre surveillant bi la dem muraqib mooy kuy surveiller di xool voilà léegi nag Abdurazaq daal di koy wax ne ko tamit wa Zubayru axuuhu maridun mu ne Zubayru frère bi dafa feebar wa Zubayru axuuhu maridun mooy Zubayru frère bi dafa feebar mu ne waqad istaazana al mudira fi zahabi ila al mustasfa mooy tàggu na directeur bi pour dem hôpital waqad istaazana al mudira fi zahabi ila al mustasfa mooy tàggu na directeur bi pour dem hôpital moom mooy Zubair mu ne al mudarris ne maza bihi mooy lan moo ko jot maza bihi lan moo jot frère bi mu ne bihi magasun magasun mooy mettitu biir waaw mooy dafa am mettitu biir bee metti moo tax mu ne ko maza bihi mu ne ko bihi magasun dafa am mettitu biir léegi nag ñu toog tuuti yadxulu xaamidun wa isxaaq wa yajlisaani fi maqadayhima moo ñu toog tuuti rek xaamid ak isxaaq daal di dugg si ñoom ñaar ñu daal di dugg si nekk daal di toog si place am si baam léegi almudarris ne yaa xaamid mu ne yow xaamid ka annaka turidu an taqula shay'an hal ladayka su'aalun mu ne ka annaka dafa mel ni yow xaamid turidu danga bëgg an taqula shay'an danga bëgg wax dara hal ladayka su'aalun ndax danga am question ndax danga am laaj xaamid ne ko naam ana matlubun ana fi naadi riyaadi mu ne ko ana man matlubun mooy dañ maa invite dañ maa woo léegi dañ maa woo léegi fi naadi riyaadi mooy si club riyaadi mooy fu ñu defee sport mooy salle de sport bi mooy naadi riyaadi mooy salle de sport mooy fu ñu defee sport moo tax bu ne ko man daal ana matlubun mooy dañ maa soxla daal dañoo am soxla si man léegi fi naadi riyaadi mooy si salle sport ba léegi da mu ne afa azhabu am ahduru darsa ndax damay dem wala ma da bañ a dem daal di jàng sama darsu waaw ndax damay dem wala ma teew ngir def sama darsu man laa si def léegi jàngalekat bi ne ko an tahdura darsa xayrun lak gis nga an tahdura darsa xayrun lak mooy nga daal di teew daal présenté si sa darsu loolu moo gën dem si kii ba salle sport ba mu ne nag yumkinuka zahabu ila naadi fil fushati mu ne ko après rek mun ngaa dem sa salle de sport ba mun nga faa dem si récréation waaw récréation bu jotee mun ngaa dem sa salle sport ba fushati mooy récréation mooy élèves yi lu ñuy am 11h xaw ma ba 11h30 léegi nag yadxulul xasan daal dugg si moom tamit yadxulul xasan daal dugg si wa bi yadihi ulbatun mooy mu ngi si loxoom nag ulbatu mooy benn kees boo nekk si loxo bi léegi nag mu ne ko maza fil ulbati yaa xasan mu ne ko lan moo nekk si kees bi lan moo nekk si carton bi
lan moo nekk ci carton bi yow Xasan ne ko fiiha tabaasiru fiiha mooy mu ngi ci biir carton bi tabaasiru mooy ay règle léegi ñu toogaat tuuti yadxulul muraaqibu wa maahu taalibun jadidun wa yusallimaani ñu toogaat tuuti rek yadxulu mu daal di dugg ci al muraaqibu mooy surveillant bi daal di dugg ci léegi nag wa maahu taalibun jadidun te mu ngi ànd ak benn élève bu bees wa yusallimaani ñu daal di nuyoo ñoom ñaar al muraaqibu mooy surveillant bi ne haza taalibun jadidun mu ne kii élève bu bees la al mudarris ne ko ahlan wa sahlan kayfa xaaluka mu ne ko dalal ak jàmm yow élève bu bees bi naka mbiri léegi nag huwa mooy élève bu bees bi ne ko bi xayrin walhamdulillah al mudarris ne ko masmuka mooy nan nga tudd huwa mooy élève bu bees bi ne ko munir man maa ngi tudd munir al mudarrisu ne ko almaaniyun anta ndax yow almaañ nga jógee ko ndax yow almaañ mooy sa nationalité mooy sa cosaan munir ne ko laa Britannie mu ne ko déedéet man britannique moolu foofu laa cosaanee man britannique laa cosaanoo voilà mooy Angleterre léegi almudarris ne ko ayna darasta lugatal arabiyata yaa Munir mu ne ko fan nga jàngee lugatul arabiya yow Munir daal di koy tontu ne ko darastuha fi madrasatin islamiyati mu ne ko man jàng naa ko ci école islami foofu laa jàngee lugatul arabiya léegi mu ne ko afi britaniyata badarisul islamiyatu mooy ndax ci britannique am na ay école islamique ñu ngi foofu école jullit Munir ne ko naam waaw léegi al mudarris ne ko kam madrasatan hunaka mooy ñaata école ñoom ñoo nekk foofu britannique Munir ne ko la adri bi tabdi mu ne ko déedéet mu ne ko la adri xawma bi tabdi mooy total bi moo xawma ko waaw su ma ko tënkee daal moo xawma ko waaye nag almadarisu moom kasiratun mooy école yi moom bëri xam naa ci dara moom almadarisu kasiratun mooy école yi moom bëri nañ foofu lool mun maa laa wax ne ñaata la waaye nag bëri nañ lool mooy la adri bi tabdi almadarisu kasiratun voilà léegi nañ ñëw ci tamarin ci exercice yi fii moo tax mu ne ajib anil asilatil atiyam ajib mooy na nga tontu anil asilatil atiyam mooy ci laaj yi di ñëw laaj bu njëkk bi mu ne la ayna araada xaamidun an yazhaba mooy xaamid fan la bëggoon a dem fii mu ne la bi ma za ata xasan min xurfatil muraqib mooy xasan lan la jëlee ci néegu surveillant bi lan la fa jëlee fii tamit mu ne la masmu taalibul jadid mooy lan mooy turu ndong bu bees bi élève bu bees bi nan la tudd mu ne la min ayna huwa fan la bàyyee ko fii mu ne la al mubtada wal xabar mooy mubtada wal xabar moom la ñu jàng ci bunt boobu léegi bu ñu bunt bi lu ñu fi doon jàng mooy al mubtada wal xabar léegi nag mu ne la al mubtada boo ko xamul mooy huwa al ismu allazi nataxaddasu anhu al mubtada mu ne la mubtada huwa al ismu mooy tur ba nga xamante ne daal nataxaddasu anhu moom la ñuy waxtaanee wal xabar nag huwa al xadiisu mooy waxtaan bi allazi bu nga xamante ne tatimmu bihi al faidatu si la faida bi du mote mooy faida njëriñu wax ci si moom lay mote naxu lu mel ni alqamaru jamilun gis nga mu ne fa fii haadihi l jumlatu si jumla bii ni nuridu dañoo bëgg an natahaddasa daal di waxtaane anil qamar mooy weer bi fa lafzul qamar kon lafzul qamar mooy baatu qamar bi mubtadaun moom la ñuy woowe mubtadaw léegi wa nuridu ñu bëgg tamit an naqulu wax ne innahu mooy weer bi jamilun dafa rafet kon fa lafzu jamilun mooy baatu jamilun xabaruhu moom mooy xabar bi léegi nag mu ne la al mubtadau wal xabaru marfuaani mooy mubtada wal xabar moom la ñuy rafa rek waaw al mubtadau wal xabaru maftuhaani marfuaani mooy mubtada wal xabar dañuy rafa rek léegi mu ne la min ahkaamil mubtada yi mooy bokk na ci attee mubtadaw mu ne la atte bu njëkk mooy anwaa'ul mubtada mooy yan xeetu mubtadaw moo am waaw léegi nag mu ne la al mubtada daal imma ismu sarihun soit mu nekk ismu sarihun mooy tur bu leer nañ wa imma masdarun muawwalun wala mu nekk masdar muawwalun wala mu nekk masdar bu nga xamante dañ kaa taawil kon mubtadaw ñaar yooyu rek la am soit mu nekk ismu sarih wala mu nekk masdar muawwalun naxu lu mel ni allahu rabbuna mooy bu mu njëkk wax mooy ismu sarih gis nga allahu mubtadaw rabbuna xabar gis nga allahu ismu sarih la dafa leer nañ alqiraatu mufidatun gis nga alqiraatu mufidatun mooy liir am na njëriñ aljuluusu huna mamnuun gis nga naxnu tullaabun boo xool yi yépp ismu sarihun la
baa mu ne la wa anta suumu xayrun lakum gis nga wa anta suumu boo xoolee foofu boo ko taawilee masdara day nekk siyaamukum xayrun lakum comme ni ñu ko expliqué sànq wa an wa ma baadaha fi taawil masdar day nekk siyaamukum gis nga siyaamu day nekk mubtadaw siyaamu mu daaf kaaf bi mooy kom bi mu daaf li xayrun nekk xabar lakum nekk jaar majruurun kon foofu doo xoolee mubtada bi dañ koy taawil wala wa an taafu aqrabu li taqwa foofu tamit afuukum la woon afuukum aqrabu li taqwa gis nga afu day nekk mubtada marfuun gis nga aqrabu nekk xabar kon boo xoolee foofu si ñaar yooyu mubtada bi dañ kaa taawil kon mubtada ñaar yooyu la am soit mu nekk ismu sarih wala mu nekk masdara mu awwalul léegi nag mu ne waat ñaareel bi mu ne la taariful mubtada yi wa tankiruhu mooy taariful mubtada yi mooy mubtada des fois day nekk maarifa aw tankiruhu wala mu nekk nakira léegi nag mu ne la al aslu mooy luy cosaan daal fil mubtada si mubtada lan mooy cosaan si mubtada an yakuna maarifatan waaw mubtada moom dafa war a nekk maarifa rek kama fil amsilati mooy kama fil amsilati al aatiya comme nu mu ko defee si misaal yi di ñëw al mubtadau taxtahu xattu mooy mubtada yu nga xamante ni si suufam trait moo si nekk boo xoolee yooyu yëpp ay maarifa la a mooy hamza bi mu ne muhammadun gis nga rasulullah muhammadun boo xoolee tur muhammad maarifa la gis nga mubtadaw bi nekk na maarifa kon loolu mooy cosaan mubtadaw dafa war a nekk maarifa wala baa mu ne ana mudarrisun gis nga ana damir la gis nga damir maarifa la boo xoolee foofu tamit mubtadaw bi maarifa la loolu mooy cosaan wala ismu ishaara lu mel ni haza masjidun voilà wala mu nekk ismu mawsul lu mel ni allazi yaabudu gayra allahi mushrikun gis nga allazi gis nga foofu boo xoolee allazi ismul mawsul la wala boo xoolee fii tamit mu ne lu mel ni lu mel ni alquraanu gis nga kitaabullahi alquraanu kitaabullahi gis nga alquraanu am na alif ak la maarifa la wala ñu idaafa ko si maarifa mooy nakira mu nga xamante dañ ko idaafa si maarifa lu mel ni miftaahul jannati assalaatu gis nga miftaahu boo xoolee nakira la mais dañ ko idaafa si aljannati maarifa la am na alif ak laam kon lu nakira buñ ko idaafee si maarifa day mel ni day yore atte maarifa rek atte maarifa la yore wala hukmu maarifa la yore kon foo boo xoolee foofu tamit day nekk maarifa kon mubtadaw loolu mooy cosaan bi mubtadaw dafa war a nekk maarifa voilà léegi mun nañoo yem fii incha allah bu ñëwaatee nag ñu daal di koy àggali jël nakira fu muy nekkee mubtadaw loolu nag am na ay charte waaw pour mubtadaw nekk nakira loolu am na ay charte am na ay condition léegi bu ñëwaatee ñu wax lan mooy condition incha allah kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah